Waaw, lu tax mu taamu la coalition Sénégal kese bu président Abdoul Mbaye ak le président Thierno Alassane Sall ak tant d'autres, hein. Il y a le professeur Ibrahima Thiam mi ngi ci, on a beaucoup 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 d'alliés, voilà, pour ne pas les citer tous. Mais lu tax ma am sama choix ci Sénégal kese, pour man mën nañ ko tënk ci fànn yu bari. Benn bi bokk na ci mooy ñi ko composé doon nañ ñoo xam ne kenn mënu leen reprocher dara dans le seen au cours de la de leur gestion de des affaires publiques. Kenn mënu leen reprocher dara, kenn. Ku ci mel ni le président Abdoul Mbaye, pour prendre son exemple, gis nañ lu mu liggéey ci réew mi, gis nañ ni ko dal la, gis nañ ko bëgg réewam la, gis nañ ko am respect ci institution yi la, gis nañ itam ne liggéeykat la. Waaw, ba fi ñu toog di waxtaan, gisuma benn rapport bu ñu yëkkati ne dañuy épinglé Abdoul Mbaye. Su amoon rapport itam, mosuñu ko taxaw wala ñu tiimal ko wala muy tribunal du dara, bu ko tiim di ko diin luubal bu mu luubal xaalisu askan wi musta am. Ku mel ni président Thierno Alassane Sall, mën naa ci wax lu bari. Lu ci mel ni le fameux refus bu gars yi di wax, li ñëpp gën a xam, muy que ne moox président Macky Sall ñoo tëju ci nekk, mu ne ko defal lii, mu ne ko duma ko def. Président Macky Sall ne ko lan moo tax doo def lii, mu ne ko parce que li ma bëgg a def loo dëppoowul ak bëgg askan bi te duma ko def. Thierno ne ko boole ko ci ne ko contrat pétrole yi nga xam ne day tourner autour de 40 ans, maanaam buñ ko signé tey 40 ans la durée bi. Man Thierno Alassane Sall duma ko signé sama tour du ci des, samay sët ñëw di ko gis. Ah, gis ne kat seen maam ji kat moo fi defoon njombe bi. Man loolu rus naa tëdd ci biir Bambeel, samay sët di ma seedal loolu, kon duma ko def. Mu jaral ko nan mu perte ay poste, jaral ko ay privilège. Parce que bu ñu fàtte ne xaatim boobu noonu bu ko defoon dina ci am bonus de signature à hauteur de beaucoup de milliards. Ku ne milliard nag Sénégalais dañ koy wax, mais dama yaakaar ne xamuñu ko. Milliard du lu ñu mën a téye di dox ak moom, pour dire que ne alal ju bare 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 la. Loolu la Thierno Alassane Sall bañ, te li ko waral du dara lu dul bëgg réewam. Beneen bi mooy ñi ko composé ay borom xam-xam lañ, ñëpp nangul nañ leen ko. Ku ci mel ni Thierno Alassane Sall par exemple, bari na jaar avant muy nekk directeur de l'ARTP, avant muy dugg ci nguuru Macky Sall. Bu ñu fàtte ne c' est un ingénieur en aviation civile et en télécommunication, il est doublement ingénieur et il est diplômé en commerce international. En fait, bari na bari domaine yoo xam ne lu ci bare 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 mën na ci intervenir pour dimbali Sénégal. Looloo waraloon mu anticiper sa retraite ñëw jàppale réew mi kese tax koo jug nag, ndax la mu doon am bu muy liggéey Assegna ëpp na fuuf lañ ko proposé en tant que ministre. Mais dafa gis ne rek liggéeyal réewam jaral na ko lu ne. Looloo tax mu bàyyi privilège yi mu amoon ci milieu professionnel bi, li nga xam ne xam-xam moo tax ñu jël ko, loolu moo tax mu bàyyi ko ñëw ne xaaruma ñëw jàppale sama réew. Mu jaral ko lu ne nag, mu jaral ko lu ne. Ku ci mel ni président Abdoul Mbaye nañ ko nangul ne borom xam-xam la, c' est un banquier, te ñëpp xam nañ ne ba muy ne ci gouvernement bi. Mais bu ko neexoon dans les institutions internationales yi mënoon na ci am poste yu baax, poste yu kawe, poste yu raw li ko Sénégal di fay. Waaye bëgg réewum te bëgg réewum avancé, daf ko jaral mu bàyyi loolu yépp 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 ñëw ne ah, Sénégal kat sunu Sénégal la, waaye ñun Sénégalais, ñun doomu réew bi ñoo ko mën a développé. Mu jaral ko mu bàyyi lépp ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñooñu ñoo composé la coalition Sénégal kese, ay borom loxo yi set ñoo xam ne kenn mënu leen reprocher dara dara dara. Li Thierno Alassane Sall waxoon laay duut baaram ci livre bi ne woon na, wax naa ci ñi def ay ñombe tudd naa seen tur ci livre bi, ñi yàq réew mi tudd naa seen tur ci livre bi, lépp lu ñu def ci ñombe tudd naa ko ci livre bi. Waaw, ma ne ku ci gis sa bopp te bëgg a wedd li may wax, tribunal a ngi nii, demal nga porter ma plainte.
Képp ku wér di kàddu yi nekk ci livre le protocole de l'Élysée en commençant par le président de la République ba ci gën a ku ci gën a suufee képp ku ci wér di benn virgule demal tribunal nga porté ma plainte man cee naa zan sàll loolu ku gore rek moo ko mun a wax ci réew mi ci dara la ci fekk. May wax ne Sénégal yi dañu xaw a xam lan mooy député ak rôle am ci assemblée nationale. Dañ ne député mooy kiy saytu action gouvernement au quotidien mooy maanaam lépp lu gouvernement di def rek moom da ciy teg bët xool ndax loolu gëm gën na ci réew mi wala gënul ci moom. Député mooy kiy voté loi mooy lépp luy tëral tey dox ci réew mi. Député mooy tëral loi yooyu nga xam ne moo ñu tey mu ñu permettre ñu am jàmm moo ñuy permettre sunu xaalis kenn di ko sàcc moo ñuy permettre lu ñëpp bokk ñëpp war koo sàmm ki ci am ku nekk la nga ci am ñu jox la ko. Député mooy sàmm loi yooyu moo koy voté itam loolu mooy rôle député. Député kenn xaarul ci moom muy tabax immeuble kenn xaarul ci moom muy tabax tali kenn xaarul ci moom muy joxe ay liggéey. Waaye kat xaar nañ ci moom mu yombal lu baree bare bare lu jëm ci fànn yooyu bokk na ci lépp lu gouvernement di yëkkati mu saytu ko su baaxee mu tàcc su bonee mu ne déet nañ arrêté kooku mooy député. Ma jàpp ne la coalition au pouvoir ñoom ñi nga xam ne tey ñu ngi sàkku pour am majorité ci assemblée nationale pour man gënuñu cay jekk pour plusieurs raisons. Benn bi mooy man jàpp naa ne ñi jël tey réew mi dëgg la yàlla mooy joxe nguur jox na leen ko ñu félicité lañ leen ba mu jotee defal nañ leen ko waaye seen manque d' expérience par rapport à l' activité gouvernementale de manière générale dafa des lu baree bare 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 dese nañoo mokkal lu baree bare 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 te ma jàpp ne sa doom sax buy dugg école te xamagul yoon bi attan ngaa jàpp ci loxoy kat jette ko yóbbu ko ba école ne ko toogal nga jàng foofu la ñu toll nag ak régime bi doon na ñoo xam ne ay novice lañ ci yëf yi doon nañ ñoo xam ne amuñu expérience en matière étatique amuñ ci expérience waxuma amuñu xam-xam nag bu ñu jaawale mais dama ne amuñu expérience ci yorum réew neneen yorum réew da nga koy kenn du ko jàng dañuy nax sunu bopp yorum réew kat dañ ko war a mokkal avant koy yor dañ ko war a mokkal avant ñu si jublu ndax loolu moo waral parti politique buy uti dara day teg programme ne man kat su ngeen ma joxee réew mi nii laa yoree réew mi waaw léegi ku ne nag bu ngeen ma joxee réew mi nii laa koy yoree mais kooku war nañu njort ne kat même bu xamul lépp war na xam lu bari waaye ñi ma gis nii amuñu expérience ci lu baree bare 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 te bàyyi leen lépp doon na risque ci jamono yi ñu toll nii. Mais pour revenir en arrière mais le président candidat Ousmane Sonko mais moom moo ko waxoon newoon na ne pouvoir kenn du ko jox majorité maanaam kenn du jël sa nen yëpp def ko ci benn leket wala nga def ko ci benn pañe moom moo ko wax. Lu mu ci jublu woon mooy ba muy nekk opposant mooy que ne kat pouvoir bu yoree lépp kenn du ko saytu la ko neex mu def loolooy waral ngeen di dégg ay détournement kii jël na sunu xaalis kii luubal na te li ëpp ci li ñuy luubal bu dee 100% 20% yi du ñëwaat kañu jiñ mooy dem tëdd bu ko neexee génn bu paree jël xaalis bi di ko noos moo ay mbokkam. Ma jàpp ne jot nañu sénégalais ñu xam lan mooy rôle député ak fa ñu jëm lan moo ko waral. Ñi ñuy tabb mooy ñi nga xam ne dañu war a saytu li gouvernement di def loolu kese lañ soxla ci at ci bés yi di ñëw maanaam tabb ñoo xam ne ñooy saytu gouvernement li muy def gouvernement Bassirou président Bassirou Diomaye Faye ñi leen war a saytu xool ñoom li ñuy def ñooñu lañ leen moom la ñuy tabb. Waa yow ki la war a saytu bu jugee ci yow ki la war a saytu bu fekkee ci yow la bokk yéen a bokk ndab bi ngeen di lekkee yéen a bokk fa ngeen di naanee ataaya. waay ma laaj la bés bu njombe amee ndax kooku dina am sañ-sañ taxaw ne la kat ah li nga def nii njombe la
wala boko santé ndax amna mat bu toll ni dana taxaw dana li nga wax def mako gawmako d'autant plus que ñu upp ci candidat yi nek ci liste pastef je pèse bien mes mots ñu upp ci candidat yi nek ci liste pastef ku ci nek nénga luma am luma yek fima tollu kenn rek momako defal muy Ousmane Sonko wa légui malay laaj Ousmane Sonko bobu nga xamné tay bien que candidat Ousmane Sonko bobu nga xamné moy premier ministre mo tabu ministre yi fa nek yépp président jox ko doolé wa ëlëk suba bu défé lo xamné du nagasu doon nonu ndax nit la rek nit day joom ndax joom na joomati wa joom na joomati ni day joom ëlëk bu yëkëté ab kayit bu ko tek ci ndoddu Sénégal wa légui ñiko wara saytu buñ bokké ci mom nax kayit du ñu mënañ taxaw niko é président wala é monsieur le premier ministre liñ ñu sant ni duñ ko def kan ci pastef mo am fitu taxaw jakkarlo Ousmane Sonko niko liñ ñu sant ni duñ ko def damay laacc rek nax bu amé nak am ko yëkëti loxom ma japp ne kenn ci ñom sañuko kon nak yoon la kon nak yoon la ki leen di saytu ñom baña bok ci ñom pour mën leen gëna saytu bu lolu wesso la coalition Sénégal kessé limu wax lérna néna lepp luñ ma voté lo ci assemblée nationale bëss bu ma fa amé majorité dina ko saytu waye mo koy saytu duma ko saytu tek ko sama nafsu bakel suma koy saytu duma ko saytu tamit di xol lu neex opposition duma ko saytu di xol lu neex pouvoir mais dama koy saytu xol nax ndiriñu askan mi ngi ci wala neeku ci tolu kassa lañ wax te firne bi moy president Tienno Alassane Sall ci fan yi mujj avant ñuy dissoudre assemblée nationale mais président il ne faut loi président Bassirou Diomaye Faye il ne faut ben loi mais daf ko voté né waw té pourtant mo né mën ci kujé gi dé mais daf ko voté né waw parce que mom xol ndax fumu nek moko intéressé wala mo ci am moko intéressé way day xol ndax jëriñ na réew mi bu ko jëriñé rek mu né waw bu ko jëriñul nak day taxaw né dédét li kat nañ ko yokk